mu melna wara tambale tay kon ci suratul kafirun romb nañ sar bo xamne yalla ko tuddu won nafiqi romb won nañ sar bo xamne yalla ko tuddu julidi tay ñong ci sar bo xamne yalla ko tuddu yefri ñetti façon nit ñooñu nak la alquran indi su ngeen setlo ca ca baqara diko yalla di ubbi ma nga nan di melal ñet nit الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون موي بن كتب كاتيجوري نيت مو خات بنن بو خان داف ني ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون موي بنن فاصون نيت موي ñar ام ñenen ñim xamne daf len wax bana benen yuqadi'un الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم ما يشعرون موي نيت نيت ньоญو كوتي نيك يالا تودينا لا اوسار سوره المؤمنون سوره المنافقون تي نيو سوره الكافرون ناخ ني باي خيل في نيت نيت ньоญو سو سار وي جيخ ولا بو القران دي جيخ نين ديم بوين ديما سي سوره الناس برب الناس ملك الناس ilah الناس muy yenen ñet dimension yo xamni lepp ñi wone doom adama ci biir xay dinañ tag inshallah kon tay ñi ci suratu kafirun yalla ñal defal deug top moy suñu téméré lu sar ak juroom ñent suratul kafirun makka la wacc sar la bo xamni momit day jangale tawhid di jangale dañ ci bokalé di jangale dañ ci ak reer ndax mushrikoon yi dañu woxane yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ne ko dañu bëgg def lante ak yow suñu jaamoy suñu yalla bi at jaamu sa yalla at manam ñukoy aylanto buñ jaamoy yalla tabaaraku ta'ala at bu diwene ñu bayyi yalla nak jaamu xiram yi at manam jappé ko non sari wacc nak bëgg dag xamem ci fi nga xamne mom la yeufari xamem ci yoonte bi bëgg tekkale seen digënté bu baax wone ahlul iman ni ñom ñanga ne wone abdul awsan ni ñom ñanga ne delo yeufari seen delo lu la tax sari wacc yalla ñal defal deggu top bismillahir rahmanir rahim qul wa qal ya muhammad ya ayyuhal kafirun ayyin ñi weddi yen yeferi khul sa bako alquran waxe mi ngi defal yoonte bi ben formation jangal ko ne ko nel nangam motax sa bu lajan dakoy wax ne nel nangam bam dess ben yoon bim nako bim biñ koy laaj ana yalla isa sa'alaka ibadi anni fa inni yalla rek mo jow rek ne fa inni kharib ci dess yeb defal ko khul nel nangam nangam motax batukhun dana wane itne alquran yunitu bi sallallahu alaihi wasallam waxuko ndax kuñ yonni ci nit ne ko bo deme neel diw nangam bu fekkon yow da ngay doxé sub yunitu da ngay dem ne ko diw neena nangam waye do dem ne ko neel diw nangam waxat nam la ko waxo waw lo tax ñi jubo di ñoñu newon dañ koy ñomen sakli bin jadid ñomen qadafi newon dañuy dindi xul xul yi nekk ci alquran alaykum assalam wa rahmatullah buñ ko tiddi won gis nga lim koy jox muné ko khul waxal ya muhammad ya ayyuhal kafirun ayyin yafri nelen la a'budu duma jam ma ta'buduna li ngeen di jam muy ay xiram man duma ko jam li ngeen di jam muy ay xiram duma ko jam wala antum deed yeen ni a'buduna ngeen di jam yeen ma a'budu li may jam man muy yalla yeen ngeen jam yalla may mu leen fexe ba ngeen bama jam li ngeen di jam wala ana fi ti jangine ken do wax wala ana lif bi dañuy wone lif bu deel ak dañ ko ray motax ñu defal ko ben masque nek ci koom
di wax ni nan wala ana nan ko jangé wala ana deet man yoonte bi aabidun may jaamu may kuy jaamu ma abadtum li ngeen jaamu duma ko jaamu wala antum deediye nit aabiduna ngeen di jaamu ma a'budu limay jaamu man ni gis nga nim ko bamto sune won rek duma jaamu li ngeen di jaamu yeen du ngeen jaamu limay jaamu mu doy seuk waye da koy bamtu bu baakha baax wan len ne aduna mun ta dem bay julit yi bay li ñu nek ñu fekk len ci li ngeen nek yeen nit waaw donte ci li ñuy xey ñom di ci gont pour ñun ñu bayyi li ñu nek dem ci ñom lool du soti muko waaw ba ci def moy julit yi mënu ñu ci yit ba aduna ci yépp tegg ci wenn yon kep deer yalla gindi wu ko lool waaw du tegg it nak ñu sarse len ne len de len leral mbiri pour mu leer ci nit ku dugg baxna ku dugut lakum dinukum wal yadin dani walad waaw ne len lakum am ngeen dinukum sen diine waliya dini mayit amna sama dine waye basurutu bara awacigut basurutu bara awacigut nga xamne comme legui sallallahu alaihi wasallam ngi door ñew medina fekk fi ay yahud wa alaykum assalam wa rahmatullah fekk fi ay ahlul kitab ay yahud tegna salam ah bimu ñewé siñenté ak ñom dafa am ñu wara doxale waye bi al bil islam demé bu ñew nak jël jassem nak légui ah lakum dinukum le ndul dox légui benn dini mo fi am inna ad-din 'inda lail islam parce que ki da bok ci ñi jaka wacc mais bara a ñom ñom su ñu ñom ñomu ci wacc te ñoy wone ne amul ñu nan benen diine fi benn nak fi dede ben rek la inna ad-din 'inda lail islam wa man yabtaghi khayra al-islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-qasirin ku fi bëgg benen diiné buru l'islam yalla ci bop mom néna man duma la ko nangul xeyna bo amé kenen ku la ko nangul nak man nga ca son da nay wax tuddu ne ko yéne mbayef del dem ba tolam diko fa bayal waye bay ci mboy gum taxul nga bay tolu jam nu nga yalla ñal defal deegal tam ñi ngi ci suratul nasr moy isa ja madina la wacc ñetti aya la mo suñu téméréelu sar ak fu mi ngi waxtaan ci li ñi tuddé fatihu makka bi day tagge sallallahu alaihi wasallam ta ci fim tolol mom ci li ñi tuddé firasatul mu'min sietlu julit ni mëne sietlu mom bi jang sar bi def ne sar bi day tagge sallallahu alaihi wasallam ndax da wa alaykum assalam wa rahmatullah ndax dafa toftalok ay aya mom mu mujj wacc sar benen ay ñewat na tege ci koom waye ci sar wax ne matna seuk mom mo ci mujj wacc yu mu wacce rek ñom ñu la di xalat lool mom la di xalat lool comme lu demé nek al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati koku seen xewal matna ñepp dañu kontan ñu Abubakar ne lan dedet mbir mom mat ma ngay tambalé wañu ko bir mo xamne mat na seuk rek ma ngay tambalé wajjuko mom kon ni muy yegge bokut ak nit ñi doon yegge wa alaykum assalam wa rahmatullah motax alquran ne ko bismillah arrahman arrahim idha jaa sabu dikke sa bo xamé ni dik na nasrullahi dimbalu yalla dimbalu la yow muhammad ci say non wal fath wa alaykum assalam wa rahmatullah ak ubbi gi ñu ubbi makka ndax mbir mo xam dañu ñewon di ubbi mu amon fam bañu jappal ko ay da ñewat ubbi ko mu ne ko bulul amé wa ra'aytan nas nga gis nit ñi ya dukhuluna ñi duggu fi dinillahi ci dine yalla ji afwajan nek ay mbolo su boba fasabbih nga sabbal bihamdi rabbika sant sa borom wastaghfirhu nga sakko jeglu ci mom innahu nakasa borom kana nek na timus ta dagn di nek tawaban di balika yalla ñu bal gis nga sar bi ni mu tollu ak limu lamb
woné na yunus bi sallallahu alaihi wasallam ab nubuwam lu dugula woné na alquran day xibar lu ñewut ci dana ñew bu mu waxé na bu ubbi makk ñewé makk dem nañu ñag ñu gis ni ñew na mu xewon bu reuy te it ci at momu ñukoy tuddé hamul atum mbolo ya yu dugg ci l'islam bari na lool di dugg ci l'islam bari na lool waw so gisé sax ginaaw bi sallallahu alayhi wasallam jogé problème yi commencé di demat modi ni mbolo yi doon dugg ci l'islam dañ ci yéssé wa alaykum assalam wa rahmatullah dañ ci yéssé doon diw ñor na bo ñew wala diw ñor na wala nangam waye dañu xoppo gondo rek waw motax bi mu fi jogé mom sallallahu alayhi wasallam sar bi ñu ko tuddé saru tambo nga xamné ci sallallahu alayhi wasallam di tambo kon mo mujjé wacc mom ci alquran ci sar ñu dem ñu ci benen sar bu ñu wax suratul masadi moy momit moy suratul lahab moy surat tabaryada sar bi may wax né doom adam julit yi sawru ci lool moy sar bi juroomi aya la moy suñu téméré lu sar ak fukk ak ben day waxtan ci alkande gu dal abou lahab nonu yalla bubu ak yonentam ndax ko nono won yonentib le mo abou lahab ndax dafa am benn bes bi nga xamé né wa anshir ashirataka alaqrabina waccal yalla né yonentibi waral sa mbokk yi dafa daldi wote mbolem mi nga xamni ñoko gëna jëgé ci ak mbokk mu wolel fasiyene waxtan ak ñoom wo bani fihr bani adi butun quraysh ñoom ñepp ba ñepp dajalo mu ne len ndax suma ne len won xurwi am na ñëgg mu ci nekk di ñew da ngeen ko gëm ñoom ñepp ñu ko waaw ba nga doone xalé ba légui musuñu xam ci yow wax ju doon deug musuñu xam ci yow wax ju doon deug ku woor nga mu ne len yalla momu yoonu ci yeen légui lu doon yoon waaw comme ñom reconnaître nak ne musta wax lu dul deug tay mu ne len nak tay kon nak yalla mu yoonu ci yeen ah ñu ra delu ginaaw ne ko ab jabar nga taxuran kan nga ki ci gëna feñ nak moy abou lahab bin tibisari moy mo ne ko tabban lak alku nga wala torox nga ali haza jama'atna xana du li nga ñu taxal mo tax nga ñu woté reño bu reuy bi lim ci gëna feñ ak tabban jim wax diko ñaanal yunit bi sar bu mu ñu tuddé ko ko ba nopi mu dal ci ko am diko yedd yedd yu reuy yoy ñu wax motax ñu wacce sar bi mom ci ko mom abou lahab te sar bi bok na ci lik yi mi ci alquran waxna ko fi kërab ne abou lahab yow sawara nga jëm bam leer nañ te abou lahab mënu ko wéddi ndax su ko mënon wéddi day wax de ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah legi kon naka lay don ñun ñep dañu japp ne abou lahab duguna ci l'islam kan moko mëna atel sawara kenn mënu ko atel sawar waye ginnaw alquran neena sawar la jëm dudul dugu mugu ci l'islam sino ko de dudul dugu ci l'islam kon sar bi bokku na ci kemtani alquran momit mu ñu wax ne nangam dana am te nangam joju ki dundu ju wax ko te mënu ko wedd ndax tay yow soone mon da nga dem dakar tay man na la ah fen la debu tok bu suba wa meum bi ko alquran ne da nga dem dakar dem na le waaw dem na mu ngi non bismillahir rahmanir rahim tabbat alkande yada abi lahabin yalna nek ci ñaari loxoy abou lahab wala ci kanam abou lahab wa tabba te pert na soxna
parce que yalla mi koy ñaanal mo jox mbir yi kon nak dal nako wa yalla mi alak wa alaykum salaam wa rahmatullah yalla mi alage ne alkande yalla nek ci diw alkuna motax mu ne tabbat wa tabba yalna alku alkuna saxmat far jërul sax jërul soxna ndax ki maye moko alak Abu Lahab ma aghna du doy du jarign dara anhu ci mom maluhu alalam wa ma kasaba ak lepp lum fagu bu yomal khiyam bu ko joxe yalla du ko te dem so waaw jang nan ci ginaaw do ma dam bu gis njaqare ay yomal khiyam proposer yalla tema la jox sama dom wa sahibatihi wa banihi allati tuhwihi wa man fil ardi jami'an ñu jangon nañ ko Abu Lahab nak molem lu meuna am bu yamal xiyamé bu fekkon lu muy meuna présenter la sax duñ ko kon nangul saka ba nga xani fi lako bayyi te kat sayasla dana dugg dana jaaru naran sawara sawara wo xamne dhat lahab borom tak takal la sawara buy tak mom du dugg ci fourne buñ boyal wala dara mais sawara wo am mat di tak falay dugg mom kep dedet wamra'atuhu ak jabaram ja hamalatal hatab jabar jey yenukatu mat ba ndax mom umu jamil mo dan fekk sallallahu alaihi wasallam di bëgg julli ci fajar mu dem wuti taxasi dem ñatt buntu neeru ndax bu yéwo ci fajar rek jogg ci kaw ñu la di réxando ñam ñet motax sallallahu alaihi wasallam lu na dund nako jabar je def li jëkke ji mom fekk na muy julli mu ne way yeen deg na yoonte bi dana julli seen kanam ñu nako waaw mu ne bu fi julle tay dana jogg ci baat naka mu seen ko mukabar rek mu ñew fasiyene jogi ci baat bi digama yoonte bi def mel xunti mo xamni mi te xunti mi la diko wut ci moy te bañuy jang ra'aytal ladhi yanha 'abdan idha salla ummu jamil momu fi jidha nek na ci doxam nga hablum bum go xamni mim masadin mo nga joge ci sawaraw masad faawon ben tiak tiak bi nak bu yamal xami liko yalla remplacer moy bum gu joge ca sawaraw masjidin lako yalla remplacer ca baddo ñukoy diri ci